لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. xaw soo xel yi moom mooy participaane jullit yëpp ndax moom itam yëpp ñooy liggéeyal yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbindeef yi ci mboolem yàlla mbindeef yàlla yi loolu mooy métier kon ñu lay wax ne programme bi tàmbali na nga defee yëpp ñu ñëw teew ci jotaay bi su ko defee ñu mën a tàmbali programme bi ci bismillahi rahmaani rahim kon niñ ko tàmmee def ci xadara Mawlana Cheikh Ibrahim balaa ñuy def dara dañuy tijji alquran ndax moom ci yëngu boppam moom yàlla alquran nekk karaamam wax ne fal taj'al hifza kitabika al-karimi karaamati ila liqaa'ika al-azimi kon dañuy jox ki nga xam ne mooy Ousmane Thiam su ko defee mu tijji ñu alquran su ko defee ñu soog a tàmbali jotaay bi tamit léegi de بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ضاق ربك وما قلنا خيرا وقليلا أولى ولسوف يأتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما الشائب فلا تقهر lépp lu ñu teewlu nga alquran waxoon ne la desal ñëw ci bés yi ñu ñàkk ko ndax moom fi ñëwee fekk ñu jënd royukaay ñi nga xam ne xamuñ sax ñoom lan lañ fan la war a teg seen tànk ñu lañu roy ku ci mel ni Lending ak Karl Marx ak Napoléon ñi fi nekkoon naxoon nit ñi mu dem ba seen dëkk wax leen ne kitaabu min allahi jalilu jalaalu qadimun wa baaqi la yaqaafu zawaada téere yàlla bi nga xam ne dam fi nekkee ba léegi xeewul te du ma sa xëy te fii leen ko fekk te fii leen koy bàyyi kon loolu nag moom lañ war a roy ndax suñ ko royee am na roykaay bu rafet ci loolu dañuy jàng avant ñu jox coopération bi dinañ jox Cheikh Ousmane Dabo mi nga xam ne xaritam la bu dégg bëccëg ñu ngi ànd su ko defee mu présenté ñu ko wax ñu moom mooy kan balaa ñu koy jox moom coopération bi dañuy jox Cheikh Ousmane su ko defee moom mu présenté ko balaa ñuy tàmbali ci conférence bi. يا همة شيخي احضري لنا بهذا المحضر والتحتفي بالنزلة تحتي لنا بسفر. السلام عليكم ورحمة الله. yéen mbokk yi jullit yi mbokki dëkkandoor yi mbokki àndandoo yi ci yàlla maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen dokkeel di wax ne tey mooy deuxième édition yaakaar naa conférence bi ñuy def nga xam ne suñu mbokk El Hadj Cheikhul Khayri yaakaar naa it bii mooy moo ko nar a taxawee waat ren ñu ñaan yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin di wax ne buñ ma waxee ma présenté ci Abdoulaye Soxna présenté ci Abdoulaye Soxna yomb na ci tuuti ñun ñi fi toog nii koo si joxoon micro mën na laa wax ci moom fii ba ñu fi jógee ba def ndag duñu bàyyi conférence bi nekk ci loolu waaye lu gàtt rek laa leen di wax ñoo ndax ñoo juddoo ndoor ñoo yaroo ndoor ci benn koñ ñun ñii ñoo dëkk fu ndoor foofu
ba ñuy xale ba léegi ci liñ ko xam mooy jàngantu ak fréquenté bërëb xam-xam yi ak borom xam-xam yi ci loolu la njëkkee lu jiitu sax ñu koy dugal ca mahat ba kër Cheikh Soumboulou muy jàngi loolu yaakaar naa bokk naa si ñi ko mën a seede mu nga xam ne fu nit ñi dajewaat sax ma ngay jéem leen a xëcc di leen yóbbu ci loo xam ne ëllëg jàng rek lay doon ak jàngale kon moom bi muy ndaw ba léegi ci loolu la nekk jàngale ak jéem a jëriñ nit ñi mu génn ci loolu ñi ko wër yar ko ñëpp di ay jàngalekat muy jàng ci seen ron di jàngale ci seen ron ba tey boo demee Gorogen yaakaar naa daara ja fa njëkk a am moom moo ko fa samp jumaa ja moo doon élimaan ja taxawal fa benn jamaa bu mag bu jógee fa dem fi nga xam ne mooy daaru Habibi Kër Mbay Lawo commencé waat fa lu mel noonu ba ren def nañ fa ñaareelu yoonu conférence boo xamee ne ku fa ñëwoon di nga xam ne kii ay mbiram ak ngoneem ak magam ak ay àndandooram yëpp li ko wër yëpp jàng ak jàngale rek ci lañ nekk ku mel noonu boole ci nag am ku ko yar muy Cheikh Hamad Ndiaye ci Mbay Caam lay njëkkee sax ndax ki ko yar nekk magam bokk ak moom kër kooku it ci jàng ak jàngale daayira ak xam-xam ak dox ci xam-xam rek ci lañ ko xam ci ron yu ñooñu la yaroon ba ñëw ci jamaa bi ci Cerno Hamad moom dootuñ ko présenté boo ko waxee rek da ngay wax maanaam jàngale ak teg nit ci yoon bu baax ak yar nit jëmale ko ci yàlla ci loolu rek ci lañ ko xam bi muy ndaw boobu bi mu toll nii ñoo yoroon doo ñoo màggaloo yemul Sénégal boo génnee Guinée Bissau boo fa demee ñun ñi bëri nañ fa ay tànk Ziguinchor ba Guinée Bissau soo eggee liñ lay njëkk a laaj mooy ndax xam nga Cheikh Abdoulaye Sow ba ba nga yegg ca frontière u Guinée Conakry ba xam nañ ko te li ko fa daan yóbbu yëpp mooy lu mel nii conférence waxtaan nañ ni delloo leen ci yàlla jàng ak jàngale kon kii nar a waxtaan ak ñun yitteem yëpp bi muy ndaw ba léegi jàng ak jàngale te boo ko déggee muy wax rek ak facilité bi muy waxee ak yomb bi muy génnee ay dalilam di ci dugal nit ñi di nga xam ne yàgg na ci jàngale te borom xam-xam la muqaddam la ci tarix Cheikh Tidiane bi muqaddam la fii ci faydu Cheikh Ibrahima Niass tarbiya na ay nit ñu bari xale yi toog fi ñu si bari moo leen tarbiya ci doomam la Ababacar ki doon yoroon micro central bi léegi boo ko gisee rek nga xam ne kii yarkat la ndax yar na ko ci loolu yar ci njabootam ñi muy àndal sax day ànd ak ñoom di leen yar ci diine kon yarkat la jàngalekat la borom xam-xam la muqaddam la ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla barkeel ko yàlla na ko yàlla ibil leeral ko jotalal ko wóolu ko ci wax ji waxal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah yaru la yaraate la te loolu moom moo tax ñu tànn sëriñ mooy day fekk mu jàng waaye tamit su jàngee ba pare muy jàngale day fekk mu yaru su yaree ba pare muy yaraate day fekk mu xam su xamee muy xamle comme ni ko Mawlana Cheikh Ibrahim jàngale woon ci lu adab ne waqdu murabbiyan xabiran nasihan kaamilal irfani imaaman saalihan malikhu nafsaka fala tudabbir wa kun kal mayyiti dawaman tuxbir wala tuqaarifuhu walaw baana fasaadu rahim wa kun dawaman saatisa kon loolu noonu nga xam ne moom la waxoon yëpp gis nañ ko ci moom conférence bi nag tey ñu war koo def ci dawru islam fil mujtamaa daanaka suñ ko waxee ci français mooy rôle islam dans la société mel ni ñu jàng France noonu lañ koy waxee mooy rôle islam ci société bi tey jamono ji ñu nekk lan la islam war a doxalee ci jamono ji te loolu yëpp moom mooy liggéey sëriñ bi gis nañ ko temps yëpp weer bi yëpp ci loolu la nekk fexe nit ñi xam lan mooy njëriñu islam ñi nga xam ne taxaw nañ di woote woon sax ñoom ay jullit leen fekk na ñoom xeex dina islam moo leen tax a jóg mu wax leen ne dina islam bi moo nañ koo xeex waaye da leen wax ne dina islam ci yàlla bàyyee ko inna diina inda islam te lu yuqbar xal islam dina képp koo xam ne jàpp nga beneen dina islam bu mooy dina islam boo fi aaxirati min al xaasiriin kooku bu dee bu mujj sax moom dafay bokk suñu perte yi kon loolu moom mooy thème bi tey sëriñ bi fexe waxtaan ak ñun
lan mooy diine islam waaye ana lan mooy njëriñu diine islam ci lekk bi ñu lekk nii lan mooy njëriñu diine islam ci dund gi ñuy dund environnement bi ñu nekk loolu si la sëriñ bi bëgg a waxtaane ñun tey jii di sàkku nag waa koñ bi ñëpp ñu def teew bu ko defee li ñuy waxtaane tey njëriñ la ñeel képp koo xam ne yaa ngi dund ndax damay wax ne nit ki dund si kaw suuf te xamul ana lan la islam togg ci moom jëf damay wax ne kooku ñu dem rek waaye xamul fan la war a jublu kon nit ki balaa ñuy def dara si diine islam dafa war a xam ana lan la diine islam attoo ci moom ci loolu su ko defee mu soog koo def te loolu moom la sëriñ bi tey nar na waxtaanal ñun ñëpp su ko defee moom fépp fu ma ko waxtaan rek bu ñu demee ñu jëriñu leen ñu wax ne ñëpp nañ def teewaay su ko defee dañ koy jox microphone bi mu dem mu tàmbali conférence bi kon sëriñ bi ak microphone day na we dégg ñaan ngërmande loolu yal na jëri sembaanam ba ci suñ sëriñ ba Mawlana Cheikh Ibnul Xayr nga xam ne moom lañ tuddee jotaay bi waaye nag su lekkee alom na ko gërëmee coy kon ñun ki ñu facilité bañ jot ci alom boobu muy Mawlana Thierno Ahmed Ndiaye nga xam ne ki doon wax léegi wax na ne wër nañ ci Sénégal waaye dem nañ ba Guinée Bissau loolu yépp nag dafa mel ni ñun làmmeñam lañ wuy dox jëm ci loolu gannaaw loolu ñu ngi ndokkeel jotaay bi ñiñ fi fekk lu mbooloo mi néew néew lum bari bari kenn nit ku jëriñu ci jotaay moo ëpp solo lum man doon te tamit léegoo léeg nga gis lu bari fa yàlla fekk na nit ñi lu néew dañ ko néewal alhamdulillahi ñu ngi nuyu suñ xarit suñ mbokk Cheikh Ibrahim Thiam ñu nag moom ñoo ànd jóge Kaolack ci délégation bi la bokk ak Alhaji Abdullahi Niang ak it suñ mbokk Cheikh Tidiane Thiam ñooñu ñu nag ñoom ñoo ànd ñëw fii am nañ suñ mbokk yoo xam ne fekk nañ leen fii suñu rakk Babacar Niang fekk nañ ko fii muy kilifa di boroom xam-xam ak suñ mbokk yoo xam ne ñëw nañ jóge ci Dakar Cheikh Ibrahim Jémme waa Casamance la ak suñ mbokk Cheikh Ibrahim mu ngi Colobane ak Cheikh Abdou Niang ñoo ànd Seydi Mbagnick Cheikh Ousmane Thiam ki doon jàng léegi alquran bi Cheikh Abdullahi Thiam suñ mbokk Seydi Ali Sène moom waa Tëngéej la moom itamit ñëw na fii ci jotaay bi Seydi Ahmad mu ngi fii Seydi Ali Sène gode waa gode gen la mook Ahmad yëpp ak Cheikh Ahmad mu ngi noonu Diop Mamadou Diop ñooñu waa Fatick lañ ñëw nañ teew ci jotaay bi suñ mbokk suñ soxna Seyda Khady moom itamit moom lañ parrainé bés bi waaye ci suñ délégation la bokk rek alhamdulillahi ñu ngi sant yàlla dafa mel ni alxaaji tànn ba pare tànn ko indil ñu ko ci capitalu Sénégal muy Dakar mu mel ni tey képp koo xam ne nit nga wala nga nite wala nga nekk jullit war nga xam ne thème boobule dëkk bi soxla na ko réew mi soxla na ko waaye tamit Dakar soxla na ko mooy naka islam ak actualité mu mel ni tey soo doon déglu ni ko nit ñi waxee pour mu gën a yomb ci wax dafa miin làmmiñu nit ñi mu mel ni dañuy wax ne diine ak jamono mu mel ni dañuy wax ne diine ak jamono loolu nag daf may yóbbu ma jël laltaayelee waxtaan wi ci saar woo xam ne wu gàtt la waaye saxaaba yi masuñoo dajee ci kanam yeneen bi ba tàggoo te fekk jànguñ ko ba ñu baree bari dañ doon wax ne kat lii est-ce que du mocc
saar la woo xam ne maanaam dañ koy moccee alxuraan man na mocc waaye dëgg-dëgg saar woowulee li tax saxaaba yi daan ko toog di ko waxtaanee dafay fàttali nit ñi te dafa jël mbooleem actualité baad audu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wal asr inna al insana la fi xusr wal asri yàlla dafa wax ne maa ngi gëñ ci jamono maa ngi gëñ ci jamono yow nag tey li nga miin ak li nga xam mooy su fekkoon ne da ngay wax ba bëgg nit ñi gëm la nga war a gëñ ci ki nga gën a fonk moom ngay gëñee ci ki nga gën a gëm moom ngay gëñee moo jaa fan laa la war a delloo ji yow mi jël jamono jàpp ne diine daal buñ ca yeggee nañ ko def moom waaye jamono moom nañ def lu ñu neex ma ne réeree nga jamono parce que jamono boobu nga xam ne moom yàlla bi muy gëñ dafa wax ne maa ngi gëñ ci jamono ne doomu aadama yëpp perte nañ yow mi bëgg jël jamono boobu su fekkoon ne foofu la yem rek dañuy daw fu jëm kenn xamul fan la waaye jamono moomu laa la bëgg a bàyyiloo xel nga xam ne lépp loo bëgg a def yow ci ay caaxaan ci loo bëgg a def ci loo xam ne ni amul fulla amul fayda danga naan xaaral ma taafantal ko jamono moom attan na loolu ma ne fekk na yàlla moom bi ñuy gëñ di jox importance jamono yow fan nga nekkoon kon ndax yow dégg nga saar woowu alhamdulilah ñu ngi tatagal suñ mbokk suñ sëriñ Baye As Ndiaye mooy dugg si noonu moom itin ci ñiñ darajaal bés bi la alhamdulilah kon dëgg-dëgg nit ki war naa xam moom mooy kan war naa xam lan mooy jamono ndax nit dafa soxla nite nite kooku nag mënul am lu mooy ñu téye ci sa loxo amul kenn koo xam ne yegg na ci yenn yi lu mooy ñu téye ci sa loxo loolu nag moo waral yeneen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina yónniwuma la lu may nga nekk yërmande ñeel univers bi nga nekk yërmande ñeel univers bi parce que yàlla bi mu bindee àdduna daf ko bind ci bindin boo xam ne dëgg-dëgg xam na ne àdduna importance bi mu am mu jël doomu aadama nag jox ko ne ko yow yaay diriger ndax li tax mooy àdduna bii kenn mënu ko diriger lu mooy ci xam-xam ak fànn bu mu mën a nekk rek al ilmu huwa imam moom la Mawlana Cheikh Ibrahim wax dafa ne xam-xam mooy njiit kon nag su fekkee ne yow yaa ngi nekk nit koo xam ne dangaa war a nekk ci àdduna dafay laaj nag nga tege ci xam-xam tege ci ñu lay ommat teg la ci yoon woo xam ne dëgg-dëgg yow doo nekk rek kese parce que wala xadd karam na bani aadama yàlla dafa wax ne li ma gën a teral mooy doomu aadama nga xam ne nag tey teraanga yi yàlla jox doomu aadama yëpp lan la waroon a fayee loolu mooy jamono bu nekk mu tege ci siraatal mustaqima waaye da ngay gis ne tey nit ñi fàtte nañ jëm ci côté boobu ndax li tax mooy loolu dafa yàgg ci àdduna nekk mbir moo xam ne même bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di woote am nañu taxaw ne ko sa woote boobu ñun gëmuñ ko parce que li ngay wax nii daf ñu tàddeel parce que ñun nekkoon nañ ci loo xam ne moo gën a yomb loolu moo gën a baax parce que amoon nañ lu mat 300 yàlla ak lu teg nga ñëw bëgg ñu indi benn yàlla boo xam ne ñun dañuy basé wu ci yàlla boobu vraiment ñun loolu suñu aajo yi mu ngi nii ba léegi fajoogul nga bëgg ñu jox benn yàlla koo xam ne amoon na 300 yàlla ak lu teg nga ñëw bëgg koo jox benn yàlla te moom ay aajoom fajoogut fekk na kii wax loolu moom dafa xamul waaye ñaari yàlla sax suñu xasee am adduna bi du sotti parce que kii dafay wax ne damay taw kii ne ko déedéet man damay naaj kon ki am 300 yàlla te yàlla mooy lan mooy ki nga xam ne moo am pouvoir di def moom mooy wax ne nañ def nañ bàyyi mooy def di dindi kon ku ci am loolu kii war a def kii war a dindi kon xam nga ne loolu
dafay indi amalgame te dafay jaxase àdduna bi. kon su fekkee ne loolu am na nga xam ne kon àdduna bi naka jekk dafay am dirigeant. li tax nag tey ñuy wax ne nañu waxtaane diine ji ak fi jamono toll tey dafa mel ni dirigeant yooyu nga xam ne indi si noonu ñu ngi koy tatagal xam naa dafa xaw a guddee fekk ñu tàmbali sëriñ bi ñu ngi lay dalal di la ndokkeel alhamdulilah comme fi ñu toll woon rek mooy nga xam ne ñëpp soxla nañ loolu tey muy jamono ji pour mu toog foo xam ne stable lay doon loolu ñëpp soxla nañ ko waaye lislaam dama ne bi mu juddoo ba tey dafa am ay noon yoo xam ne dañoo jóg pour fay leeru yàlla googu waaye alhamdulilah bi nga xamee ne yàlla moom nee na bañ na ne leeram gi kenn du ko fay kon loolu dimbali nañu ba tax na masta ñàkk am ay soldaar yoo xam ne dañuy taxaw yàlla dëgëral leen ngir lislaam jëm ca kanam parce que dafa mel ni diine la joo xam ne tey su fekkoon ne àdduna bi amu ko dëgg-dëgg da ngay gis ne pertement bu rëy dana am même ñu ngi wax développement mais su fekkoon ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw indil ñu diine ju rëy ji xam nga ne développement mënul am wax naa léegi ne ñi nga xam ne ñoo jiitu woon avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk di ay ñoo xam ne gëmuñu woon dara dama wax ne yàlla yi ñu doon am ñoo ko doon créer seen bopp ci lan lañ ko doon créer mooy ci xeer yii nga gis ak ci bant yii nga gis ne su fekkoon ne dañoo continuer rek di jël xeer yi marbre yii di ko yett bam rafet ñuy wax ne kat ñii ñooy suñuy yàlla joo xam ne fu mu toog yaa ko fa teg fu mu yendu yaa ko fa yendal xam nga ne yàlla jooju manul dara waaye bi yenent bi ñëwee daf leen wax ne lii du yàlla dëgg-dëgg yow mi koy werante xamal ne mooy ki fi xamal li am ba tax na am na benn buur boo xam ne bu beew la woon dafa toogoon di wax ne moom amul doom moo sëriñ yi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi di woote jëm ci yàlla mu ne leen dama bëgg ngeen ñaanal ma am doom mais yàlla lu ko neex lay def faalu li ma yuridu mooy def lu ko neex ruuxu goo xam ne pare na foo xam ne ruuxu génn fa kooku yàlla defoon na ko ci azal sëriñ si ñaan buur bi yàlla may ko doom mu ne nag kon yéen yàlla gi ngeen di jaamu nii yàlla jooju amut wala nag danaa woote benn AG boo xam ne ñëpp danañ dajee ngeen wax ma nag ci seen mbir yàlla jooju sëriñ bi woote dajee bi mu wootee dajee ñu ne dañuy woo sëriñ si kenn ci taalibe imaam Junayd yi nga xam ne moom sàmm la sax ci àll ba la nekkoon féete woon nagu sëriñ bi dafa wax ñi nekkoon ci daara gi ne leen jotaay boobu bu leen jox bu leen ko def importance parce que kii nag wax dëgg yàlla war leen a wax ak moom ci xam-xam damaa bëggoon bu ñu demee ci jotaay bi ngeen may ma ko man danaa wax ak moom mais yéen ñi nga xam ne guddi ak bëccëg seen yitte du dara lu mooy am xam-xam te kii laajteem bii da dëgg-dëgg dafa suufe may leen ma rek ma tontu ko biñ demee ba nga xam ne buur bi woote na dëkk bi yëpp dal di dajee biñ dajee mu ne nag damaa bëggoon ngeen won ma seen yàlla ji ngeen di jaamu parce que man gëm naa ne yàlla jooju amul parce que su amoon sama doom moom dana am moom sàmm boobu nga xam ne moo nekkoon ci àll bi li mu daan fréquenté daara ji sax bariwut dafa wax buur ne ko sa taaw bi nu mu sant mu ne waaw mais kii xanaa dafa dof man suma problème mooy yàlla maanaam problème mu doom laa am
mu may laaj sa taaw bi nu mu sant mu ne waaw parce que dama bëgg nu mu tudd sa taaw bi nu mu tudd mu ne ko man ñàkk doom mooy suma problème mu ne ko sa taaw bi amul nag sa doom ji amul tur mais fi ma la bëgg a yóbbu mooy yàlla mi nga xam ne am na lakk boo dem rek am na nuñ koy woowee parce que sa doom ji moom amul yow problème mu doom nga am amoo doom moo tax amul tur mais yàlla mi nga xam ne am na amul benn xeet booy dem te nekkul ne moom am na luñ tuddee yàlla xam nga boobu moom faree na boor mu ne ko nag léegi damaa bëggoon nga wax ma balaa yàlla lan la seen yàlla jooju balaa moom lan la woon lan moo amoon daal mu ne ko ndax jàng nga xisaab mën ngaa compte mu ne ko waaw mu ne ko balaa un lan la mu ne ko balaa un zéro dara amut mu ne ko tamit yàllaa ngi noonu balaa yàlla rek jàppal ne loolu dara amul yàlla rek moo am ca ba léegi noonu la xam naa ku joxoon ku mel ni Cheikh Ousmane dana mën a dugg ci cadre boobu pour ñi nga xam ne dañuy yegg ci wàllu sufiyanke nga xam ne mooy dernier escalier bi nga xam ne moom la diine am muy maqaamaatu diine salaasa konoon dana mën a dugg ci détail boobu mu ne nag léegi dama bëggoon nag léegi nga wax ma seen yàlla jooju ban côté la jublu nag fan la nekk ban côté parce que dafa njëkk a waxtaan ne dama bëgg ngeen wan ma yàlla sàmm bi ne ko bu dama bëgg nga xoolal ma jant bi mu xool jant bi mënul avancer mënul dem mu ne ko jant bi mënuma ko xool mu ne ko xoolal te bul xef mu ne mënuma ko mu ne ko sob la kon nga ne nan naka ngay jéem a gisee yàlla ak sa bët yi mu ne nag dama bëgg nag nga wax ma yàlla fan la jublu mu ne ko yàlla ndax taalal làmp bi mu taal mu ne ko leer gi fan la jublu mu ne ko leer gi mu ngi fa mu ne allahu nuuru samawati wal ardi yàlla yi tamit mu ngi fu nekk mahitun bi kulli shay léegi mu ne ko nag léegi dama dégg ngeen di wax ne kulli yawmin huwa fi sha'nin heure bu nekk saa su nekk rek tembe am na ci action boo xam ne yàlla ci la nekk léegi ma bëggoon nga wax ma fi mu toll nii ci heure bii ci saa sii yàlla ci lan la nekk question bii nag su ngeen ko tontuwut yéen ñëpp laay rey gars yi commencé kii buur sàmm bi ne buur bi dama bëggoon nag ñu wax lañ ñun suñ daara ji ni muy tëddee parce que mbir mu nekk am na ñoom ni ñuy doxee tey tamit foo mën a dem sax professeur ba du yem ak ndongo yi te suba ba léegi yaa ngi posé ay question man maa lay tontu te ñun su fekkee ne dañuy jàngale kiy jàng nag dafa war a wàcc ci suuf kiy jàngale yéeg ci kaw kiy jàng moo war a sol jàngale moo war a sol mbubb yu mage yi ñeneen ñi def comme ndongo rek léegi dama bëggoon nag nga wàcc summi sa manto bi jox ma ko ma toog ci sa gàngunaay gi pour ma mën la tontu buur bi nag kii dafay ut lay rek gannaaw nag yegg si nañ fii moom bii moom du ko man tontu mënul tontu lii léegi ni may def mooy bàyyi rek ma fekk si ko ci lim def buur bi wàcc jël mantoom boobu solal ko sàmm bi wàcc ci gàngunaay gi jël yére sàmm yi sol ko sàmm bi nag toog ci kaw gàngunaay gi dal di xeddem ndeku nag ne ko buur daal li ma lay mën a xamal mooy yàlla action yi muy nekk tey mooy sàmm bi gënoon a xeebu ci dëkk bi gën a suufee yàlla yëkkati na ko ki fi gënoon a mbëru gën a rëy rëylu actuellement nii mu ngi nii gën a suufee sol weñ yi yére yi nga xam ne weñ yi dañ koy mbiim ñu koy moomi moom loolu la ci action yooyu ci la yàlla nekk tey ci kanam nag xawma ci lan lay nekk waaye léegi ci loolu la yàlla nekk mais buur bi yàlla defal na ko tawfiix parce que nangu na xam na ne dëgg-dëgg maanaam kii li muy wax la yoo xam ne ay argument la ay fee la ak ay chiffres yu leer na parce que tamit l'islam loolu la soxla buur bi ne ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammadan rasulullah dugg ci diine l'islam parce que l'islam lim soxla mooy ki ngay waxal islam nga wax ko wax joo xam ne wax ju leer la
parce que tamit da ngaa war a xam lan mooy islam am ay argument yoo xam ne ku la wax ne lii la nga tegal ko lim nekk. diine jii nag di diine l'islam amul benn siècle boo xam ne manta ñàkk ànd ak moom ndax diine ba jamono nekkee di jamono ba léegi diine dafay am. diine ji mujj ñëw nag nga xam ne mooy diine l'islam moo collecté mbooleem liñ soxla woon ci doomu aadama bi mooy ki nga xam ne liñ soxla woon ci doomu aadama bi yépp mu ngi ci moom. léegi nag lan moo tax waa jamono tiit lan moo tax jar na ko mooy dama wax ne noonu l'islam yi nga xam ne amoon nañ ca jamono yu njëkk ya nga xam ne bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote am na ñoo xam ne dañ doon wax ne maanaam buñ dajeek yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñoom gëm nañ nga waaye suñ demee ci ñi nga xam ne ay noonu lislaam lañ ne leen ñii kat ñun dañ leen di mbalag rek dañ leen di yëjj waaye ñun ñii gëmuñ leen te loolu soo demee ci surtout Baqara da nga ko fa fekk nga xam ne yàlla ci boppam dafa tàmbali alquran ñaari laaya wax ak jullit ñi yóbbu leen aljana kenn ñetti laaya mu wax ak yéefar yi yóbbu leen safara fukki laaya ak ñett la wax ak naafiq yi fukki laaya ak ñett moom la wax ak naafiq yi parce que su fekkoon ne jullit ñi la amul problème ñooñu ay jullit lañ su fekkee ne tamit yéefar yi la ñoom ne nañ gëmul ñooñu moom seen barab xam nañ ko waaye ñi nga xam ne dañuy wooti gëm te gëmul ñooñu ñoo perturbé yëf yi ñooñu ñoo perturbé àdduna bi te ñooñu nag nga xam ne dañuy woote ne ay jullit lañ ñooñu nag tey seeni muxaddam seeni cheikh seeni jëwrin comme ni ñu koy waxee ci Sénégal nga xam ne organisation bu nekk dana am nuñ koy tëralee ñoo fees dell ci àdduna bi nga xam ne da ngay gis waa ji mu sol mbubbam lislaam di la wax ne man diw sàngam laa gëm waaye mu ngi taxaw ci gannaaw di la wax ne la sëriñ sii ngay topp duñ dara ci seen bopp rek lañ nekk sëriñ sii ngay topp tekkiwuñ dara lii lañ gëm lële lañ gëm lii lañ gëm lii la ñuy def lii la ñuy def ba tax na tey soo ñëwee ci fii ci capitale bi ci Dakar da ngay gis borom kër goo xam ne tey li nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim indi ci ay tawfiix bëggul ko xam ndax war nañ ko ba pare même su gisoon doomam mu xëy ne dafay dem seeti Baas Njaay ndax kat moom sëriñ la yaraate kat ci yàlla la bu ñëwee rek ba mu gis image bi rek image boobu mooy tiitloo paa bi ci kër gi parce que li tax mooy jéem na ut référence ci islam bu wér waaye fan la bëgg a amee référence mooy ci YouTube ci Facebook foofu la bëgg a amee référence pour xam lan mooy islam te ñooñu nga xam ne ñoo ëpp ci cercle boobu ñu ci ëpp ay naafeq lañ ñu sol mbubbul islam la te duñu ay jullit yow nag su fekkee ne foofu nga bëgg a xamee jullit dëgg-dëgg pour sa doom baax su boobaa yow da ngay sànku léegi nag yow permettre nga sa doom jooju mokkal na lu nekk mokkal na lépp lu Wally Seck di wax mokkal na lépp loo xam ne moom la 50 Cent di wax xam naa ñeneen ñi ci gannaaw danañ wax ne fa rapport boobu xewi na mais man foofu laay mën a joxe référence mais xam naa am na ñeneen ñu xew bees mais ñooñu mokkal nañ ko mokkal nañ loolu te yow mi nga xam ne yaay paa bi ci kër gi di wax ne Moodu nga tudd wala Moustapha nga tudd yaa nga jógee ca gannaaw Tiwaawan daw Aji Malick mooy sa royuwaay ma ne yow li Maam Aji Malick bind kenn du ko wëyantoo sa kër parce que li tax mooy bi xale bi jógee takk dàllam dem seeti Wally Seck loolu danger nekku ci pour yow mais si nga foo jóg na rek dem ci ron Baas Njaay ñu ne sëriñ si dañ leen di not dañ leen di nax ndax seen xaalis bi ngeen am ak seen yëpp moom lañ soxla mun yem yóbbu foofu lan mooy addiya lan mooy nangam pourtant sa doom boobu di dem grand théâtre di dem ci Wally Seck yow sax yaa koy jox addiya bi mu ngi leen di jox Wally Seck Iblis addiya ñu koy jox addiya parce que grand théâtre moom ñemoo waaxoo fee rek ñoo ne salaamaaleykum ne ñamaax dugg pourtant Baas moom laaju la gërëm waaye nag nit la koo xam ne li nga xam ne moom la yàlla wax ci alquran wax naa ko barki démb
bii fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee organisation bi di continuer ba tey ñooñu téye drapeau bi ñoom ñoo fi nekk tey drapeau boobu ñu téye nag yow su fekkee ne sa bëti xol yi xàmmeewu ko yow toujours maanaam iblis mu ngi lay wax ne la gaa yi nekkuñ ci dara dañuy wax ne gaa yi nekkuñ ci dara ndax gaa yi nekkuñ ci dara tey jii Fatiha bi baas di jàng ci Ndakaaru soo demoon ba Bagdad wala nga dem ba Madinatul Munawwara Fatiha bi mu jàngal sa doom mu mokkal ko wala ki yàgg teewee wasifa rek mokkal Fatiha boobu soo demoon ba Bagdad wala Madinatul Munawwara arab bi koy jàng kiif kon xam nga ne kooku mu ngi véhiculer l'islam waaye ki la koy tere nag moom di la wax ne gaa yi nekkuñ ci dara léegi nii rek dafay dem stade topp équipe am xëy na sax dañ koy gañe yow ki nga xam ne nag moom yow stable la soxla mooy sëriñ boobu moom sëriñam dafa bind ca téere ba mooy suñu sëriñ référence boobu laay joxe Mawlana Cheikh Ibrahim ne amul kenn ci yéen koo xam ne maanaam war naa bàyyi wasifa ci mbooloo mi benn yoon mu ne man bàyyi de maa ngi wax ne képp koo xam ne bàyyi nga wasifa benn yoon ci mbooloo mi te amoo ngant man yëgal ne bokkoo ci man te duñ naa ci yow képp koo xam ne da ngaa bëgg a maanaam wax ne ñun suñ taalibe nga da ngay ànd ak ñun di ànd ak suñ saxaaba yi li ñuy def nga koy def waaw imagineel ki ñëw ba ñu dugal ci xolam loolu ndax kooku su demoon di taal ay poto di dem ci làmb ji dóorante violence ba wasifa jot te mu gëm loolu xam nga ne moom dafay xam ne loolu du ko fekk foofu parce que fan la ko loolu war a fekk gerew beeg sànnante xeer beeg rayante yeeg yooyu yëpp fan la koy fekk mooy daf koy fekk ca mënaan wasifa ba parce que moom amul temps te dañ koo tënk kon jamono ñi nga xam ne tey ñu ngi jël naan diine jamono nañ xam ne diine mooy jamono kon sa doom boobu fexeel ba dugal ko ci école boo xam ne école boobu école éducation lay doon éducation boo xam ne nag dafay ànd ak gëm-gëm parce que nit ki lépp looy def te gëmoo ko du sotti te sa xol bii lépp loo ci inséré rek loolu moo ciy nekk waaye su fekkee ne yow yaa ngi dund ak sa njaboot amuloo benn application boo xam ne dafay mën a capter gëm yàlla nga inséré ko ci sa njaboot bi ma ne ëllëg nga bëgg mu nekk koo xam ne ku correct la ma ne su boobaa yow da ngay nax sa bopp parce que sa téléphone bii bu fekkee ne amul application boo xam ne maanaam buñ la envoyé mu jël wala buñ la joxee mu def nangam ma ne application boobu su ko amul yow da ngay sonn mais buñ la doon toog fii war laa envoyé suba ba ngoon liñ lay envoyé du ñëw parce que xamul fan lañ koy jaaree kon nag sa doom ji yow fexeel ba maanaam nga recherche sëriñ su baax sii ba nga xam ne jamono du ko këf caaxaan yooyu nga xam ne violence rek lay jur te tey Sénégal valeur bi mu am nga xam ne soo génnee ci sous-région bi nit ñaa ngi fitandiku ndax yàq kilifa tey Sénégal ci daaw jii rek ñu toll ñëpp foogoon nañ ne dëkk bi dina tàkk mais ñun référence yu baax yooyu moo tax suñ dëkk bi stable ñu nekk ci gannaaw nag nga foog ne islam rek la ñuy xeex ma ne li ñuy xeex ñoom ci seen bopp sax romb na islam te ku fekk ne sax ku xeex islam xeex nga àdduna ku yàq islam ku bëgg a yàq islam yow da ngaa bëgg a yàq àdduna rek ndax diine ji mooy diine jàmm diine la joo xam ne maanaam ni yàlla tëralee yëf yi soo ko seetloo rek da nga xam ne ki tëral lii mooy ki bind gaa yi allah yaalamu man xalaqa ndax ki leen bind xamulee ankay ki defar téléphone bii daf ko boole ak benn téere bu ndaw ñu koy wax catalogue ne la soo koy utiliser foofu ngay jaar même su demee ba bloqué fii ngay jaar mooy suñ kaamilu alxuraan bii nga xam ne mooy ki bind nit ñi
téere boobu di alquran mooy catalogue boobu nga xam ne moo war a tax nit ñi tege ci yoon wi. même soo demee ba bloqué boo yewee ci ku mel ni Cheikh Ousmane Dabo daf lay ñoddi parce que xam na liy débloqué situation bi te loolu médecin bi nga xam ne wala expert bi defar loolu nga xam ne moo ko étudier ba teg ko mooy Mawlana Cheikh Tidiane nga xam ne nit ki bu ñëwee daf lay wax ne la kat yow yaa pare pour nekk Tidiane kenn du la woo ne la kaay nekk Tidiane mais yow yaa ko bëgg a doon moo jaa ana lan mooy Tidiane mu ne ki nga xam ne dafa dem ba paan bañ wax ne yàqu na ba bokkatul moom su ñëwee dañ koy débloqué mooy ne da ngay yegg si ñu ne la jox nañ la sàtt yi nag ba ca jëkk mooy daf lay fàttali tiiri yàlla bi mooy ne yàlla dafa wax ne bala ngeen a jàng alquran na nga wax aouzu billahi min asheytan rajim nga xam ne kat sëriñ bi ne la waxal aouzu billahi min asheytan rajim mu fàttali ne kan yow yaa ngi war a dugg ci téere bi yàlla boobule mu ne la alquran moo ñu wax ne jàng leen ci alquran lépp lu leen soob mu jàng loola ndeyi téere bi nga xam ne nit ki lum sàggan war naa mën a mokkal fatihatul kitab waaye sa julli gi du baax lu ngay fatiha bi baax mu ne la jàngal fatiha la ca nekk mooy bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim yaa ngi tàggu yàlla yaa ngi koy tagg yaa ngi koy wax ne yow rek yaa fi nekk ba mel ni géwél bu toog ci ron boromam nga xam ne daf lay wax ne nag waxal loo soxla ma jox la mu mel ni yow da ngaa waroon a wax ne man kat soxla naa lii étage yi kawe yi bâtiment yu rëy yi oto yu kawe yi waaye mu ne la loolu lépp nag su fekkee ne am nga ko adduna bi am na ko te fekk ne maanaam tegewul ci règle ci ahdina siraat al mustaqima boo ko jëriñoo xam nga rek démb rek ngay gis fii rek maanaam ñu ne demal Ukraine demal nangam ana ñi amoon bâtiment yu rëy yooyu misil yi tasaare nañ ko ana ki doon fàggu loolu ana ki doon ñaan loolu waaye su fekkee ne am nga ahdina siraat al mustaqima yàlla ne la yow nit ki man dama la yërëm jàngal kon booy ñaan mu ne la ñaanal loo soxla ma jox la waaye duma la bàyyee sa bopp waaye da ngay wax ihdina siraat al mustaqima yow yàlla teg ma ci yoonu jub boobu sëriñ bi nga xam ne daf lay développé mu jox la saar woowu nga yegg si ci ihdina siraat al mustaqim mooy yoon wi ne caw nga xam ne doo nekk ci yenn ñal yi doo dugg ci pegg yi su ko defee mu ne la loolu mooy mbir mi nga taxaw ci loolu mu ne la nag yow jamono bi doomu aadama bi jamono bu nekk yaa ngi xuus ci bàkkaar yi te bàkkaar yooyu sàggante moo koy indi te sàggante mooy ñaawteef yi gën bon mu ne la nag jëlal astaghfirullah te yàlla wax na ne astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yéen jiggalu leen seen borom parce que borom bi ku fasaa la ku xam la xabiir la loo xam ne ñun xamuñ ko parce que yow doo dajeeg nit fii rek ne ko jéggalu ma te defu la dara kon borom bi xam na ne doomu aadama bi tooñaakoon la moo wax ci alquran ne jéggalu leen seen borom ku bari yërmande la sëriñ bi ne la nag ñëwal ma jox la astaghfirullahi nga sax ci suba ak ngoon waaye astaghfirullah boobu yàlla wax ne la ne li tax taw bi doom yi sax buñ juddoo wala doom yi duñ juddu parce que doom yi mu ngi mel ni àdduna baa ngi gën a bëri xale yaa ngi gën a bëri lu nekk mais am na doom yoo xam ne yow mii yaayam sax xam nga ne kii du doom même société bi xam nañ ne du doom parce que juddu na waaye ñàkkam juddum sax tey na moo gënoon ñàkkam juddum moo gënoon parce que koo xam ne nii fu mu yendu jàmm du fa am fu mu yendu nit ñi liñ amoon ñu koy làq fu mu yendu yàq fa kooku daanaka defarul àdduna yàlla mu ne nag su ngeen di wax astaghfirullahi yursilu samaa aleykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina doom damay wàccee xéwal yi asamaan ndax ngeen mën a dund waaye danaa leen ay jox ay doom yoo xam ne yu góor lañ ak yu jigéen
yoo xam ne ñoom ñooy tax adduna bi di continuer di dem kon yow moomu ne maanaam bi nga bloqué kooku rek moo la mën a débloqué parce que dafa dellu moom ci catalogue bi muy alxuraan bi nga xam ne ki la bind moo la booleeg téere boobu pour mu mën la débloqué bu fekkee da ngay natt rek chiffre bu nekk nga bës ko te kii def na ne code PID bi xaw ma code naka la 4 nangam moo koy def te loolu lañ bind ci catalogue bi nga dajee koo xam ne moom dañ ne sociologue la nangam la mu ngi ko jàngee fële di bës rek di teg su boobaa waxuma la kii mais dafay mujj kalaate dafay mujj bloqué définitivement kon yow nit kooku ne loolu nag mooy yàlla li mu wax ne maanaam damaa jël aadama def ko mu nekk njiit kon njiit mënul ñàkk ci aadama ba jaar ci siisa jaar ci idrisa jaar ci nuuxin diine yi di ñëw ba ci yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ne diine jooju moom maanaam mooy nder képp diine yi ci biir diine jooju nag da ngay gis nit ñaa ngi ñëw nag waaye am na ñoo xam ne al ulama warasatul anbiya yi kon dëgg-dëgg yow moomu nga xam ne yaa ngi ci kër yi ba jamono tiital la nga ne jamono yàqu na jamono sa diine maanaam sa àdduna mënul baax lu may nga delluwaat ci delluwaay bi muy alquran ak ñi nga xam ne ñoo méngoo alquran muy sëriñ su baax soosu sëriñ su baax soosu nga delluwaat ci ñoom ngir nga tege ci yoon wi parce que mënuloo dem lu may nga am gitt ñu bari nag tey woote nañ ci yeneen tarixa woote ne ñoom seen kuréel yi mooy salafiste wala mooy ibaadu rahman wala mooy nangam nga xam ne tey jii rek ana lan mooy seen mbir ñu ci bari nga xam ne ëppal nañ ci dañuy wax ne yéen ñii kat li ngeen nekk bidaa la mooy astaghfirullah boobu nga xam ne moom la tijaan yi def suba ngoon laa ilaha illa allah boobu nga xam ne ci lañ nekk suba ngoon te yàlla ne nu maanaam askuru nii askuru tudd leen ma rek ma tudd leen kon ki lay tooñ ci loolu nga xam ne jamono bu nekk ci ay xutbaan mooy maanaam daara yooyu nañ ko tas suñ jotaay yooyu muy suñ gàmm yi ak suñ conférence yi ñoom sax conférence bañuñ ko waaye conférence baatut tubaab la xëy na complexe moo tax ñu bañ gàmmu te format yi benn rek la mooy dajee waxtaan lu jëriñ nit ñi fàttali nit ñi bidd bi te mooy yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo ne conférence ñu ne accepté nañ ko waaye baatu gàmmu maanaam moo leen tiital wala moo leen jaaxal te fekk na lañ fay def ca conférence ba mooy li ñu am ci gàmmu bi baatu sëriñ moo leen jaaxal ba tax na nee naa la loolu moo bëgg a tas àdduna bi te mënul ñàkk ndax tey biñ demee ba bëgg a tabax suñu réew mi def ko mu nekk réew mu baax dañoo ut ku taxaw ca kanam ñu ne ko yow yaay diriger waa l'islam it nag noonu rek la islam it noonu rek la fokk mu am ku taxaw ca kanam diriger wala sax organisation bu nekk noonu rek la waa soo sàgganee nag yow ba yow nga xam ne islam mooy sa organisation bi nga xam ne xam nga tolli ne ko bu ko àdduna bi amutoon alku nañ ñu ne la dirigeant yi nag nañ leen folli nañ jël dirigeant yi folli leen yan ñooy dirigeant yi mooy sëriñ si mooy muqaddam yi mooy seex yi mooy jëwrin yi ñu ne leen ñooñu nañ leen folli ku nekk demal boppam Faatiha ak saar penku baa ngi nii kenn moomu ko su boobaa ma ne dootul sotti du sotti parce que tey suñ duggoon ci jàkk ji rek yow ki lay tere sëriñ ut na imaam teg ko sëriñ mooy imaam imaam boobu mooy taxaw ca kanam ñu sàppe muy lu mu def ñu def ko lu mu def rek ñu def loolu lu tax ñëwuñ ci jàkk ji rek ñii di nodd ñii di liqaam kon dafay petit bi kon dañ koy organiser suñu organisation bu rafet boobu nag ñii noonu lislaam yi loolu lañ bëgg a faagaagal te bés buñ ko faagaagalee dëgg dëgg tijaan lañ fi indi woon waaye tey képp koo xam ne taaliba Cheikh Tidiane nga Baay Ñas lamal na la baaroom ak tuuma déggoo ma de dama ne
bi fi Baay Ñas ne ña newoon foofa dañ naan mag ñi ñoom mag ñi lañ doon wax ñu ne ñuy mag ñi ñu ne Cheikh Omar Foutiyou Tall ñu ne ñuy mag ñi ñu ne Maam Alaaji Abdoulaye ñu jël ñooñu ne ñooy mag ñi nañ jàpp ci loolu di dawloo nit ñi Baay Ñas di leen dawloo Baay ma ne waaye bi nga xamee ne Cheikh Tidiane yi waxam ja feeñ na ca téere ya ne faydu dana ñëw te faydu boobu kat saa yu ñëwee da ngeen gis adduna bi yëpp di dugg ci moom afwaajan yëpp daw jublu si ma ne képp kuy Tijaan soo am toon Baay Ñas yow ndax duñ la joxoñ ne la sa sëriñ bi ana li ma xoon ana yow Tijaan bi foo mën a nekk ngay sànni xam nga ne Baay Ñas dama na la yoroon baaroom tuuma waay tuumaal ji nga waroon tuumaal ne sa sëriñ bi kat waxoon na ne dana am ko feeñ ca kuré ba adduna bi ñëw di dugg ci moom afwaajan soo am toon Baay foo jëm kon yow ñaanal te nga xam loolu nag ba tey noonu la ndax Ibrahima Diouf dafa wax ne yaa fi ñagoon ñag bi gaa yi des ca ñag ba di jeex saydil wujud yi wax ñu foo waaf booba nag ci xaqiqatul muhammadiya ci la doon wax nga xam ne xaqu la boo xam ne du dee ndax leer ga jaar na ci Adama jaar ci Siisa jaar ci Idrissa jaar ci Noohin xam nga Adama ñaari doom rek la doon jur waaye ba yegsee ba ci Siisa benn la jur li tax mooy leer ak xaqiqatu muhammadiya bi duñ ko xaaj léegi nag muy continuer ba jaar ci Noohin ba yegsi leer boobu nag mooy wéy ba yegsi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi toll ci école suufiyanke ci primaire nag wala ñu nekk ci primaire bi nga xam ne demuñ fenn ñoom biñ yegsee ba foofu nee nañ yonent bi kat fala classe boobu lañ toll ñu dem ci enseignement bi secondaire bi Ibou Diouf ne gaa yi des ca ñag bay jeex sayyidil wujud wax ñu foo waaf ndeke mu nga faa Cheikh Tidiane ñeneen ñi nga xam ne yegguñ ci maanaam enseignement secondaire bi ñu ne ah non 1 plus 1 daal égal 1 rek bu ñu kenn fonto ABC jàng ay vocabulaire teg loolu la mooy njàng mi jeex na primaire la ñu ne sëriñ si du dara école boobu loolu leen mën a wax boo leen bëggee indil ay mathématiques ak ay racine carrée yow da ngay sono sa bopp rek kooku mbóot ma Cheikh Tidiane gàddu ko Ibou Diouf waxaat ne waa Faase nga toog di dégloo xëy na maam it naka noonu lan la ñuy déglu mooy Cheikh Tidiane waxoon na ne yëf yi moom du dee yëf yi du fi jóg te sax jullit ñëpp wax nañ ko assalaamu aleyka ayyuhan nabiy ñëpp seede nañ ne rek bët bu set ñu jàkkaarloog yeneen yi amul benn jullit boo xam ne yaa ngi pratiquer di julli te yow nekkoo di wax ne yow yeneen bi nga ne da nga ko nuyu bët bu set nuyu koo jàkkaarloo assalaamu aleyka ayyuhan nabiy nuyu naa la yow mii ku fi nekk nga koy wax ku fi nekkul kenn du ko nuyoo noonu da nga naan nuyul ma ko wala nuyu naa ko waaye nuyu naa la koo ko wax rek dafee ne kon ñëpp seede ñu ngi wax ne ñu ngi jàkkaarloog yonent bi ci jamono bu nekk bépp jullit rek yaa ngi wax loolu ndax nag benn mu des ci nga wax ko gëm ko wala nga wax ko te doo ko gëm am na sax ñu am sens ñoo xam ne yegguñ ci grammaire bi ñoom moom mën nañ ko wax rek jàpp ne waa kon waaja moom nuyu nañ ko rek moom jàng mais jàngkat yi ñoom war nañoo wax ne war nañoo laajaat seen bopp question boobu ci taaya bon ñu continuer leer boobu du damm ndax Baay dafa ne nooruhu awwalil wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali Baay Ñas mooy wax ne nooruhu leeram nga awwalil wujudi moom jël benn ak leer wujudan ci xam gi
te moom yonent boobu aslul usul yi mooy cosaanal mbooleem bàyyi wala an jaali ak doom yi xanaa foofu lay yem umul qawmu la yasqa bihi jalisu am na ñoo xam ne ku toogoon ñoom doo perte mukk kon gis nga yërmaane yàlla fi mu toll am na ñoo xam ne nga toog ci seen jotaay nga xool leen ñu xool la ñooñu dana tax yow nga texe nga nokki ñoom ñu nokki dana tax ñoom ñu texe kon jotaay yii muy benn jotaay yii dana réparé junniy jotaay yu bon yi moo jaar naka la ñuy def nag ngir sàgganee benn jotaay yi nga xam ne dafay indi benn jotaay bu nekk fukki yiw ba yegg ci juróom-ñaar fukki yiw soo demee nag ba sa maanaam sa jotaay yi nga xam ne par benn rek lañ la koy bindal ëpp sa juróom-ñaar fukki yiw yi yow kenn tooñu la yow yaa tooñ sa bopp kon ñi nga xam ne ñu ngi sànni xeer ba nga xam ne dañuy xeeb suñ jotaay yii xeeb suñ sëriñ su baax sii ak seen comportement yi da ngay gis koo xam ne rek alkande moo ko ñeel seen na sëriñ bi ak déguisement am rek moom bañ na ko ci saasi xamu ko sax daf koy séen rek moom bañ na ko ci saasi parce que ñii ñooy diw ñii ñooy nangam ñii ñooy waa kër diw ñii ñooy nangam ñii ñooy nangam kon nag jullit ñi nañ bàyyi xel njaboot gi ndax ñoom li ñuy tuddee seen jamono ji mu ngi leen di këf te loolu maa ngi koy dénk suma bopp su ma sañoon a dénkaane ñu commencé ko ci xadara yi ñu yaraat njaboot gi dimbale leen yee leen te xam ne yaf yi fi mu diri seen baanam jëm dëgg-dëgg ku am xel mbaa ngay xalaat war ngaa xam ne dëgg-dëgg lii du yëf yi même bu fekkee ne doo jullit xel mu rafet rek du ko nangu war ma sax du ko nangu tey dañ koy rafetal nag di ko daganal ba nga xam ne sax li daganoon li xaraamoon dafa mel ni dafa mujj dagal même tey su fekkoon ne yaa ngi def waxtaan yi ci bëri dañ koy moytoo wax parce que da ngay bañ yow sëriñ bi ñu gaafal la mais sëriñ bu compliqué nii sëriñ bu métti kii moom saa yi moom dafa compliqué quoi parce que def naa benn waxtaan ci Fatick ay jigéen yu baax kaar yoo xam ne benn jigéen mu ngi ci seen biir def na benn groupe WhatsApp boo xam ne fexe na ba lu mat téeméeri nit mokkal nañ ci alxuraan ba yegg ci yaasin ñii mokkal nañ kaamil bi jigéen bi mooy seen enseignant moo leen di jàngal ci WhatsApp bi am na ñoo xam ne sax gisu leen bi ñuy def seen cérémonie ñu woo ma pour ma def waxtaan ma gërëm leen sant leen tëkkale leen ak Sumayatu tëkkale leen ak jigéen yu baax yi ngeen xam ci jamono ku mel ni Rabiatul Adawiya ku mel ni ñi ngeen xam waaye bokk la ku mel ni Marguerite Thatcher nga xam ne moom bi muy bind américain la boo xam ne bi muy bind dafa wax ne moom dafa perte bi muy dee dafa bind testament moom ne moom dafa perte moom réussirut pour nekk yaay réussirut pour nekk femme boo xam ne dafay nekk li tax yàlla bind ko ndax yàlla lu mu bind rek góor ak jigéen su ko defee résultat am muy plus ak moyen face ak neutre nga xam ne mooy tax résultat bi am loolu la yàlla bindee àdduna bi muy góor ak jigéen mu ne moom réussiru góor te yeggoon na ci foo xam ne nit ñi dañ daan jógee ba Afrique du Sud di fekk Amérique di jógee ci gën a sori moom di yuuxu ndax moom ngir mu bindal la benn dara rek ci sa mouchoir wala mu bindal la benn signature rek ci sa sac
nga xam ne gis nga ko tey ay star yu mag yoo xam ne daf lay tax a dagg vol rek dem yow na la xosool nii rek nga ne waaw dédicace sëriñ bi nee na mu dédicacé ko su ko defee yow nga ne nga jël loolu moom mu ne réussir loolu maanaam fekk na jigéeni l'islam bu ñuy wax Rabiatul Adawiya laayee ja moo ko topp wala tamutunna illa wa antum muslimun parce que femme de nuit la woon danseuse la woon daan dem ci dansin yi di nekk ci yoo xam ne xam nga kuy dem ci dansin yi guddi gu nekk ak la ca war a ajoo sa xel fam war a dem ak lu nekk benn bés rek ruuxum sujjóot bi ruux di sujjóotee mu del si yegg na ci moom foo xam ne am na jigéen am na góor gu ñëw pour labat ko mu yegg ci ak mbaax foo xam ne mu ne ko man di dama soxla woon dara suma can su fekkee am nga ko ñu dem su fekkee amoo ko manuma sëy yow waa ji ne ko waxal rek mu ne ko can bi ma soxla man mooy nga ma dund ci gëm yàlla li def ci suma dund bi bu may dee ma dee ci gëm yàlla su ma deeyee dekki texe dem àjjana waa ji ne ko loolu yàlla rek moo ko man loolu manuma ko mu ne kon bàyyi ma suma borom boobu man moom laa bëgg yeggoon na ci Rabiatul Adawiya di junni rakka dafa daan julli ci guddi mu mel ni daf ko doon def nga ne kii kat ndeysaan dafa ragal safara ndeysaan dafa tiit ndax bàkkaar yi mu nekkoon biñ ko introsé laaj ko lan mooy sa mbir ci li ngay def nii mu ne li ma soxla mooy yeneen ci yàlla Muhammad mii nga xam ne mooy texeeg àdduna bi nga xam ne tey su ñëwutoon ñu fuuti li ma soxla mooy suñ demee yowmal xiyaam mu ne am na kenn ci suma jigéen ñi nekkoon ci suma diine koo xam ne daf daan julli junne raaka mu ne loolu rek doy na mu moom jox na boppam cadeau yeneen ci biir sallallahu alayhi wa sallam nga gis ne tey jigéen ñooñu ma wax leen méngale leen parce que tamit ñu baax lañ li ma wax fii léegi ñu baax ñoo koy def waaye duñ yegsee nag ba affaire bi commencé nag ndax dénkaane la ak ñaan ak waxtaan yëf yi nag boros nag benn maire mu ne thème bi nag fi ne nii daf ñuy xas na directement ma ne ko déedéet su ma yend woon fii di la wax li la neex kese su boobaa war naa la su ma yend woon fii rek di la wax li la neex ngay kontaan di sigariwu war naa la su ma fi yend woon di wax man maay kan su ma baay fii la bokk ak fële la bokk ngir li ma neex war naa suma bopp waaye lan la ñuy waxtaanee mooy alquran mooy dafay bégle waaye dafay xub di naawee ñaari mbagg kon ñu ngi sant yàlla jotaay bi mu ngi bëgg guddi di ñu def rek lu mooy ndokkeel alaaji wax naa ko léegi lii mu def nii jihaad dëgg la lii kat ci la mag ñi nekkoon ñi lay xas nag yow sëriñ bi di wax ne waaye yow affaire yi mag ñi moom amuñ problème waaye ñi ñëw léegi nangam ana mag ñi gis nga mag ñi dem nañ ñoom ñooy seen résultat yi mooy gaa yu baax yi waa suba nag ñii ñëw ñan ñooy seeni mag kon saa yu mag ñi demee ñu teew ci jamono jooju ñooy mag ñi Ibrahima kon nag yow bul sàggane sa bopp tey ñi teew nii nga naan mag ñi ñooy mag ñi ndax naaju démb du wowal fóotam tey naaju démb du wowal fóotam tey bi maanaam na Cheikh Ibrahim ne fii ci Kossy di baagante di deme ko ñëw magi Saalum yi topp ko am na ci ñoo xam ne ñoom booba seen xel demutoon ci Cheikh Ibrahim waaye ñu nga naan maam Alaaji Abdoulaye Niass moo fi newoon démb
dëkk bi réew mi dana yàqu yàlla te mënuñ ko faagaagal. suñ sëriñ Maolana Thierno Ahmad wax na ko bés ci gàmmu bi ñuy wax ne ñii ñëw fii pour diriger réew mi lii lañ dañuy contre sëriñ si dañuy def nangam mu ne su fekkee dañoo ñëw pour gouverner ci réew mi ci jàmm incha allah yàlla dana leen dimbale dana leen ko jox waaye amul kenn koo xam ne pare na pour ñëw ne dafay faagaagal sëriñ si yàlla di ànd ak yow nee na loolu mënul nekk. kon dëgg-dëgg loolu ñëpp ci war a am taxawaay boo xam ne bu dëgër lay doon. alhamdulilah sant nañ yàlla ci jotaay bi di gërëm alxaaj mi nga xam ne moo ñu woo fii ku la woo ci mbaax ku la woo ci diine ku la woo ci waxtaanee islaam kooku bëggal na la jàmm. ñu wuyu si timin ci jotaay bi ñooñu timin wuyu si nañ tawfiix nga gis ne diine boo duggoon fii léegi rek ci kër yi niñ ko waxee ci Sénégal ne 95% yi ay musulman lañ loolu mooy li am waaye jotaay yii rek dana la woon ni diine tumuranke nga xam ne tey borom kër yi ñi ñuy déggat ñuy romb di dem ak ñépp war nañ tiit parce que jotaay bii tey suñ fi woote woon takk fi ay manque yooyu woote fi léegi rek seet ki gën a ñàkk fayda ci dëkk bi fii tey nga xam ne ak lekkatam la yéen foot ko rek def ci ay laam di ko karabee léegi bu ko tëggoon fii rek fi ne nii da ngay foog ne est-ce que duñu maanaam nit ñi ci suuf si la ñuy génn da ngay foog ne nit ñi ci suuf si la ñuy génn waaye loolu war naa tiital képp koo xam ne tey yaa ngi ci lislaam dafa mel ni tey ñooñu nga xam ne tey dañu wax ne islaam mooy seen mbir ñoom ñoo futteeku nag nekk noonu lislaam léegi nag loolu résultat bi lan mooy résultat bi mooy rek réseaux sociaux yaa ngi noonu jiw bi yàlla ne jiw aleykum salaam Seydi marhaban jazakallah xayran marhaban bismillah ahlan barakallah ahlan sëriñ bi jazakallah xayran yaa alhamdulillah marhaban barakallah alhamdulillah ñu ngi leen ndokkeel alhamdulillah masha allah barakallah fiik alhamdulillah masha allah alhamdulillah ahlu Kajmoor ñu ngi leen di ziyaare bu baax alhamdulillah masha allah ci taaru tey bii lañ bokk alhamdulillah barakallah fiik alhamdulillah ñu ngi leen ndokkeel barakallah alhamdulillah yëf yaa ngi noonu alhamdulillah nga gis ne tey yëf yaa ngi noonu nga xam ne tey képp koo xam ne yaa ngi woote woo diine ak kër goo mën a bokk tey loolu war naa doon sa yitte kër goo mën a bokk parce que li tax mooy tey dafa mel ni ñun remarque boobu su fekkoon ne ñun ñi ci këri diine yi bàyyi nañ ci xel konoon dootuñ nelaw waaye nag ku nekk yaa ngi ràcc ngir taf sa kanam ngir indi sa biir kër te mbedd mi dëkk bi dafa mel ni tasaaroo la parce que tey jotaay yu mbeneen yii nga xam ne yàlla wax na ne am na ay malaaka yu ñu wax sa yaxuna ñoom lay yónni ñu ñëw encercler jotaay yi ba jotaay yi pare ñu delluwaat pour rendre compte suñ borom mu ne leen sama jaam yooyu lan ngeen fekk ñuy def ñu ne ñoom fekk nañ ñuy def muzaakara ci yow di la tudd di la fàttali di tudd sa tur yi mu ne ñoom lan mooy seen bëgg-bëgg ñoom lan lañ soxla ñu ne ñoom day bëgg nañ nga may leen àjjana ñu ne ndax ñoom xam nañ àjjana
ñu ne waaw xam nañ misaal yi nga wax rek waaye dëgg-dëgg àjjana moom xamuñ ko mu ne suñ ko xamoon nan la ñuy def mu ne ci jotaay yooyu ci la ñuy yendu ci la ñuy fanaan ci jotaay yooyu ci la ñuy yendu ci la ñuy fanaan mu ne ñoom seen yitte lan la mu ne ñoom nga musal leen ci safara la mu ne moo jaa ndax ñi xam nañ safara ñu ne déedéet xam nañ rek misaal biñ ci wax waaye suñ xamoon dëgg-dëgg safara mu ne nan la ñuy def ci ya fa nekk ci ay mbugal mu ne ko noonu dootu ñàkk a teew ci jotaay yooyu ci jotaay yooyu rek mooy nekk seeni jotaay mu ne nag na nga leen wax ne ñoom ñi teewee woon jotaay boobu ñoom day may naa leen àjjana waaye musal naa leen ci safara malaaka mi ne bul gaaw de parce que tamit am na waajoo xam ne moom jotaay bi taxu ko woon jóg dafa am ku nekkoon ci biir jotaay bi mu soxla ko muy toog di ko xaar pour bu paree mu wax ko soxlaam waaye moom jotaay bi tax ko woon jóg yow nga ne bàyyi mu ne lam yazal masta dëj yaa ko wax de te taalee bàyyi yëpp ko wax lam yazal masta dëj nuuruhu leeram nga bi ay nit illaahi ci wutuk yàlla finti xaali ci kawnu bi baabanti xaali ci gannaaw ak faddu maanaam di wëndeelu ci kawnu bi finti xaali fi kaw ni baabanti xaali di toxu ci góor di dem ci góor bàyyi moo ko wax summa hatta خالد يا وكجرنا نوره في العقل dégg nga kon masta dëñ di tuxu ci kawnu bi moom leer bi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moo tax Ibou Diouf ne waa Faasa nga toog di dégloo xëy na maa ni naka noonu lan la ñuy déglu mooy leer googu la ñuy fugg ndeke mu ne barxaama jot na faydu bi jox ko ahlu soodaan xam nga nañ jàng bàyyi li mu wax leer gaa ngay dem de finti xaali fi kaw ni baabanti xaali moo tax mu jógee Madinatul Munawwara li koy jeex ndeke ñu ne mi nga Faas ñu naan mi ngay toog ay nu maan di góolu ndeke barxaama jot na faydu bi jox ko ahlu soodaan kon leer gaa ngay de mu ngi toxu bàyyi moo ko wax te noonu lañ ko gisee nag waaye ndax foofu la Ibou Diouf yéen daf ne saxaar su moonte xaatee ay wagon am baneen gaal a tax góor-góorlu leen teew fa gaal ba xam nga loolu nag moo indi coow lu bëree bëri ba nga xam ne nit ñi jóg nañ bàyyi joxoñ leen ci Jawaahir Rasaa'il ci page 12 ne xalifa yàlla du dëñ ji am ci àdduna bi ci jamono bu nekk waaye soo yegsee foofu rek gars yi dañuy freiné ñu bëri dañuy freiné nag parce que duñ ko bëgg a firi nag parce que li tax mooy yow da ngaa gàttal ñu rek nga ne non maanaam soo ko doon firi ba yegsi foofu maanaam dootoo am courage pour firi ko kon ñun bi nga xamee ne jàng nañ bindi baay yooyu baay di wax ne yëf yi dafay continuer te dafay nekk te yow sax xam nga ne dëkk bii ki ko sancoon moom ko di ko diriger xam nga ne moom nekkatu fi am na keneen koy diriger kër gi noonu réew mi noonu fépp Sénégal a ngi nekk di Sénégal martaba président bi daf fii nekk moo xam mu tudd Mor moo xam mu tudd Paul moo xam mu tudd Diomaye te nag règle yooyu nag xawma ban article moo ko jàngale xëy na Seydi Ousmane mi jàng xam droit danañu ci wax
waaye soo demee ci alxuraan yàlla moo njëkk a tëral article yooyu ne inni jaa'ilun fil ardi xalifata, man maa jël ci suuf teg fi koo xam ne suma xalifa lay doon. ngir lan xanaa yàlla nekk fi woon xanaa nangam ngir mu diriger. mais baat boobu léegi sax dafa mel ni tey poson la. même yow mi nga xam ne amoo honnêteté soo yegsee ba ci bayit yooyu da nga koy commencé xasaf mbaa nga koy moytu mbaa ngay wax leneen ngir lan su boobaa kan ngay weddi sa sëriñ ngay weddi te loo mën a weddi waroo weddi sa sëriñ. ñu bari nag yegsi ci neex ne loolu day am na ñu gën a yegg ci xaqiqa bi maanaam haahut laahut malakoot jabaroot ñu ne naasoot pays nangam nangam léegi bàyyi moo ko yoroon bàyyi moom dem na léegi jeex na nit ñi ñoo ko séddoo ñu ne dañ ko séddoo bàyyi ñëpp ko doon ñu ne nu ñuy layee loolu ne bàyyi ñëpp ko doon suñu sëriñ Maolana Thierno Amath nee na ku la ko wax laaj ko yow loo ci doon yow loo ci xam bi ñuy pàccoo affaire bi yow loo ci moom xam nga ndem nangoo ko ci réew mi doo ku nekk ko moom dana ko mu de doon sax yow doo ko nangu neen borom kër gi sax ñun ñi man dama suñ kër kii wax ne suñ gàlle kii wax nangam mais dara mais xam nga yow ki moom kër gi ki yor baat bi kon dëgg-dëgg ñun ndeysaan looloo tax ñuy ñamaas ñun ba xeg ci naar bi Ibou Diouf ne muy Maolana Cheikhul Khayri ñun de loolu lañ gëm Ibou Diouf ne fàq ngab laar sànni gànnaar laa nga sànni fuuta mun ka maa ngi gàddi suñu xam nga yàlla moo yor yëf yi moo koy séddale moo koy def nu ko neex te dëgg-dëgg léegoo-léeg sax nga wax ko koo xam dana ne man duma toppab naar ñu xam ne maanaam génn nag ci cadre islam laa fadla li arabin ala ajami wala al aswadi ila ahmar ila bi taqwa arab gënul ku ñuul soo waxee wax boobu rek en tant que taalibe Baay nga xam ne ci xutbaam yi loolu bokk na ci inna rabbakum waahid inna abaakum waahid laa fadlan li arabin ala ajami wala al aswadi ila ahmar ila bi taqwa yaa ngay taalibe Baay di wax loolu dëgg-dëgg fàtte nga tawxiid fàtte nga jàngale Baay xayrukum inda allahi atqaakum ki gënal ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla kon am na kuy gën ci yéen ci jamono bu nekk ki gën mooy ki gën a ragal yàlla suñ sëriñ ba Mawlana Cheikh Ibrahim daf na wasaana ila an nafsa dahra la ura amilu ila ma laysa fi shari jaiza yàlla ñoŋeel na suma bakkan bi ba dooma gis benn yoon may def lu wuute ak lu yàlla laal la tere gëm nañ ko surveiller nañ ko observer nañ ko ba mag ñi sax am na ko àndal ak moom di wax ne bàyyi nettali ne am na koo xam ne sëriñ bi mu àndal di tax mu bàyyi ko dafa taf li rek mu jublu penk mu ne kii amul ëdëb min adabi rasulillah ci mag ñi àndal ak bàyyi nee na bàyyi wax na ne waa ji sëriñ bi mu àndal di tax mu bàyyi sëriñ bi taf li mu jublu penku la kooku su waxee ne wasana ila an nafsa dahrullah ura da ngay xam ne dëgg la amilu ila ma laysa fi shari'a sunna sëriñ maanaam Cheikh Ibrahim daf ko feelu ne moom itamit kenn du ko gis mu def lu wuute ak li yàlla digle waaw ku am sëriñ googu te sëriñ du dara lu mooy su waxee mu fàttali la yàlla loolu la Baay wax su jëfee mu fàttali la yàlla moo xam nag fu mu mën a bokk kon dëgg-dëgg waxtaan wi tàkkusaanu Cheikhul Khayri la surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taalibe Baay ba taalibe Muhammadul Misri ba
waaye borom may yu jagoo ya waaye xalifatullahi fil ardi kooku dey suñ ko takkusaanalee waxtaanee ko mos du ci mën a bu ñàkk te terewul sax liñ doon wax yépp moom la ñu ngi koy sant di ko gërëm ci buntu Mawlana Thierno Ahmad Ndiaye di ñaan yàlla yàlla yàggal ko fi baas ñu nga yóbbanti ci Thierno ne ko ñun de siggi nañ de te moom moo ñu siggi yàlla defal ko jàmm yaa rabbi waaye nag ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm mbokk yu baax yi teew nii nga xam ne sëriñ bi Baye Sidi maag moom ñoo fi dajee daaw aw ful aada innal aada kaana mas'uula kóllëre gaa ngi noonu di continuer tey tamit mbooloo mi gën naa yaatu gën naa rafet ci moom ñu ngi lay gërëm di la sant di la nuyoo yóbbante nuyoo ca pays ba Kajmoor nga xam ne moom it ci taaru faydu la bokk alhamdulilah gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp alaaji jërëjëf defal nga ñu mbaax tey tamit lii soo ko defee fii ci Ndakaaru suñu yeggee ba Medina xalifa ba kontaan na kenn ci doomam bi mu ñëwee ba fii mën naa organiser lu ko neex waaye mu organiser woote jëm ci faydu woote jëm ci lislaam siggil nga ci dëkk bii waaye siggil nga fa nga jóge tey tamit mbokk yii la ñëwal yaag ñoom la woon démb waaye tey ci lan nga leen dajelee ngeen dajeewaat ci yàlla rek nga dajeeg ñoom loolu nag lu ko nit mën a gisee moom moo gis loolu waaye mbaax dëgg mooy lii te kuy julit war ngaa xam ne lii mooy mbaax kon yenn yàlla fay la mbaax te insha allahu yàlla dana la fay ndax taar yu yànj yi xar-xaram yu yànj yi maa ngi def tawassul ci ñoom di def tawassul ci Mawlana Thierno Ahmad di tawassul ci Mawlana Cheikhul Khayri yan na yàlla yëkkati la yàlla bu ragal dara yan na la yàlla yëkkati ba pare gën laa yëkkati te bu la yëkkatee képp ku ànd ak yow yan na la yëkkati yan na ko yëkkati ku la xam sax yan na ko yëkkati waaye ci yëkkati googu sax yan na ci yàlla yëkkatee koñ yan na ci yàlla yëkkatee dëkk bii di Tëngéej yëpp ba yëkkati Ndakaaru yan na yëkkati Sénégal ak fépp fu jullit ñi nekk yaa rabbi yëkkati googu yal na ko yëkkati ba alaaji nga gis ci sa bopp yaa rabbi parce que dañ kontaan lool de dañoo kontaan lool nag ndax rassemblement bi yombut kon nag wax jaa ngi noonu lu ci dajeeg sawab yal na yàlla defal ñu ko yool te boole ñu ko ñun ñëpp lépp lu ci dajeeg njuumte yal na yàlla jéggal ñu ko te xamal ñu ko ndax yàlla rek mooy ki xam dëgg-dëgg yal na ñu xamal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam